M28 News. su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi. jamono yi ci ginnaaw ku ñuy wax Ousmane Sonko day politique coow yi ci ginnaaw sax amoon na ca wàllu rëy fan yi ñu weesu ñëwoon na ci sëñ Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides sëriñ bi am ay kàddu yu mu yëkkati ci ab jotaayam ak Sonko kàddu yu yaatu lool ñu bari am cay jàngat yow ban jàngat ngay def ci kàddu yi. waaw kàddu yi de xam nga sëñ Mountakha moom taxawaayam daam taxawaay bu moom ci réew mi mais dafa jaboote ñëpp. jaboote gi mu jaboote ñëpp moo tax mu taxaw taxawaay bi mu taxaw ca ba loola xewee ba mu xewee ña doon xëccoo waxtaan na ak ñoom ña ca lor itam jox na leen ay ndàmpaay jàppale na leen daal ñi ci gaañu jàpp na leen génn àddina jàppale na seeni jaboot taxawaayam boobu nag moo tax itam nag bu jëf jotee mu jëf waaye bu wax jotee itam mu wax waxam nag moom day laaj dégg dana wax ak nit te wax ji jëmalewu ko moom rek moom lay waxal nag ginnaaw moom lay waxal maanaam ña seqoon loola moo teew kon buy wax ca loola dana wax ak moom waaye firiwut ne ci moom rek la ko yemale maanaam waxin wi mu waxee ci ne kuy wut na ko am na wutinum ko war a wute woo xam ne mooy tax mu amee ko ci jàmm mooy tax itam moo gën koo lew loolu firiwut ne ki muy waxal nii jublu ci wax ko ne ko yow da nga ko wute neneen waaye wax la ju muy wax ak moom te jublu ci ñëpp lay waxal ñëpp la jublu ne képp kuy wut dara na ko wute ci jàmm ndax bakkan moom dara jëru ko bëgg a am lenn loo xam ne njëg la mooy bakkan bu dee benn rek sax jëru ko loolu la bëgg a leeral wala jihaad moom jar na joxe bakkan waaye nag jihaad daa am lu muy firi waaye lu ko doonut jërul joxe bakkan wala jël beneen bakkan waaye li am solo mooy ñu bari xëy na seen dégg-dégg dañ jàpp ne kii muy waxal da ko jubloo wax ne yow da ngay doxee noo xam ne du noonu nii nga war a doxe waaye day wax ci li xewoon te moom mi mu bokk ci ñi nga xam ne ñu ko séqoon la muy wax ak moom te wax ji nag mu jëmee ko ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu googu mooy képp kuy wut dara na ko wute jàmm ki wut na ko wute jàmm kii téye na ko téye jàmm moom itam ki yor dara bëgg koo téye na ko téye jàmm ki bëgg a jot ci dara itam na ko jéem a jote ci jàmm foog naa ne wax ji foofu la jëm waaye du ne kii taxaw ci kanamam lay won ne yow doxe woo doxin woowu da nga war a doxin woowu waaye day wax ak ñëpp waaye nag kii moo ne ci kanamam ndax moo fi ñëw te bokk ci ñi seqoon mbir moomee muy wax ak moom waaye nag wax ji mu jëmale ko ci ñëpp foog naa déggin woowu bu ñu war a dégg la ci waxinu sëñ Mountakha ci waxinam yëpp ni mu waxee moom mi ak nu mu waxee keneen tam buy wax du ne rek ki muy waxal la jëmee wax ji waaye ci ñëpp la ko jëmee loolu tam lu jara bàyyi xel la du ne itam lii muy digle da ca jublu na yow mi da nga caa nekkut waaw day wane ne lii daal la ñëpp war a nekk lii la ñëpp war a nekk loolu foog naa lu jara bàyyi xel na. sëñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud ñu ngi ak yow ci M28 askanu Sénégal léeg-léeg bu xew-xew amee ci lu néew rek soppi ci seen gisin wala na mbir ma amee ñu wëlbati ko war leen ci aw déggin day dafa yomb lool. loolu ban jàngat nga ci def. waaw xam nga nit ñu bari nag dañuy li ñu al toppe mooy duñ sukkandiku seen xam-xam bopp waaye dañuy leen dégg teel ne damono la ñuy def dañuy toppe ànd nga ak nit lu mu nekk rek nga nekk ci àndoog nit lu mën di nekk itam
doo ko nangu baaxul. loolu mooy parparloo dafa yaatu ci réew mi te baaxul nag ci genn wàll ni ñuy parparloo ci wàllu diine wala ñu ko defee ci wàllu politique baaxul ci genn wàll nag li ñuy wax péete ak parparloo bokkuñ. féete moom wàññiwul dara mënut a ñàkk sax yàlla binde noonu jamono féete waaye féete nag warut a àggale nit ki ci parparloo mooy nga ne man ñi fii ma féete daal lépp luñ nekk rek noona la fi ma féete wut bu ñu wuuteeg fi ma féete rek kon ñoom lañ nekk du noona moo xam ci diine la moo xam ci politique la moo xam ci leneen la kon parparloo dafa yaatu ci réew mi mooy jur loolu mooy jur nit ñi duñ xalaata seen bopp jéem a amal seen bopp xam-xam waaye fañ féetale seen bopp rek fañ jëm rek dañ fay jëm ndax jàpp ne noonu la ñu war a def te loolu moom parparloo nekkul lu baax yonent bi da ko tere moom lay daan wax ne daanaka sax ku ci dund ba faatoo na ak kàccoor laysa minna man maata ala asabiya mooy parparloo ku ci faatu bokkul ci noonu waxin la mooy ne lu bare bare ci diineem manqué na. sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud M28 mi ngi lay gërëm. jërëjëf. M28 News su ngeen bañee lenn lu leen rëcc ci sunu ay vidéo da ngeen di dem YouTube tapé M28 News abonné cliquer ci cloche de notification bi.